أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين وعلى من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أحمد الخديم رضا يشمل آله وأحباءه بالتعميم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonante bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wasalaam jaajëfal mawlana cheikhul xadim ñoo ngi am mbégte mu yaatu ci di leen ziyaara ci di leen nuyu mboolem bokki taalibe yi nga xamee ni ñooy bàyyi xel seen télévision bii di Madiyana TV rawatina ñiy bàyyi xel jotaay bii tudd an nasiha ci biir réew mi ak ci biti réew ñëpp ñoo ngi leen di ziyaara te di leen ndokkeel di am mbégte mu yaatu itam ci ñëwaat ci jotaay bi tudd an nasiha te dara tax koo jug rek lu dul di laabiire jullit ñi di laabiire nit ñi ci lépp loo xam ne rek warees nañ cee laabirante ak ñoom tey nag ñu amaat mbégte ma neen itam daloo fi ay gan yu tedd yoo xam ne insha allahu taala buñ duggee ci waxtaan wi ba ngeen gis leen da ngeen xam ni liñ doon séentu ci ñoom lépp jàpp na danañ ko ci am ci nekk ci sama wàlluk ndeyjoor di Serigne Touba Touré di borom xam-xam di gëstukat moom tamit di jàngalekat insha allahu taala bokk na ci ki ñu war a àndal ci jotaay bi mu war a labirante ak ñun ci tomb bu am solo bi nga xamee tey moom lañ indi muy xam-xam ak wàccuwaay bi nga xamee ne am na ko ak solo si mu am ci yoonu murit ki ci des itam di sëñ Moustapha Sow moom tamit di gëstukat di jàngkat ak jàngalekat moom itam la ñu war a àndal itam ci jotaay bi moom it mu indil ñu wàllam ci tomb bu am solo bi nga xamee ni moom la ñu bëgg a labirinte tey ak bokki taalibe yi xam naa kon ngir njëkkalante ak waxtu wi rek dañuy jox sëñ Touba mu nuyoo ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi nga xamee ni ñoo ngi koy seetaan kon sëñ Touba tafaddal mashkuran bismillah a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi hibada amara bil imani wal hibada summa salatullahi wassalaamu ala allazi bihin jala zalaamu muhammadin wa alihi al axyaari wa sahbihi naajina min axyaari wa radiyallahu an abdihi wa xalilihi wa xabibihi wa jaarihi wa xadimi rasulihi cheikhina ahmadu bamba xadim rasul wa baxdu ayuha almushahiduna alkiram walmushahidat nuxayikum bi afdali tahiya wa naqulu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ñaanal sëriñ Tuuba cheikh mohamadul muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér lépp lu mu am naal liggéeyal ko sëriñ Tuuba liggéeyal ko lislaam mu daje seeg lu faw ko njortam di ziyaar bu baax mbooleem kuy seetaan télévision bi di Madiyana TV di ziyaar sëriñ Saalix Sylla mi nga xam ni moo ñu dalal ak suñu wëlëre wi di suñu jëwriñ di suñu xarit di sëriñ Moustapha Saalix Saw xam ni moom nuñ koy waxee saa su nekk rek al waradu sirru abihi moom foofu la taxawee ñoo ngi ñaanal suñu waajur wa sëriñ Saalix Saw suñu boroom yokk ay leeram ca barzak ci barkeb sëriñ Touba. jërëjëf sëriñ Touba Touré ci nuyoo boobu solo boobu nga nuyoo yàlla na suñu borom fay nuyoo yi te nangu ñaan yëpp ci barke sëriñ Touba kon sëñ Moustapha xam naa dañu lay bàyyee kàddu gi rek nga nuyoo ak téléspectateurs yi lay seetaan bisimilah sëñ Moustapha. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رقه جاي لدقائق العلوم وللغوامض وسيرني فهم حتى أشاهد الذي قد كمنا من علمك النافع ذلك المنى ليفتحن أبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقل مثليا يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو أرى ما يبصر barke borom Touba doole Cheikh Ibra Fall
Saliou Sylla ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di nuyu ak a ziare mbokki taalibe yi teewlu ak a taaxirlu seen télévision bii di Madiyana TV di nuyu ak a ziare Serigne Touba Touré mi suñu wëllëre di am mbégte ak bànneex ànd ak yéen ci jotaayu tey bi seq ak yéen thème bu am solo bii di sëñ Touba ak xam-xam ak yoonu murit ak xam-xam kon ba kàddu gi dellu siwaat incha allah. jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf sëñ Touba ñoo leen di siyaar waa bu baax a baax tey amaat mbégte itam nag ci daloo gi ak itam ci jéego yu sell yi nga xam ne jéego ngeen ko bu ñëw fi ngir séddoo ak ñun jotaay bi ak wétli konte ak ñun di ñaan rek lépp lu ñu fi wax rek yàlla na ngërëmul sëriñ bi yàlla nañ ci am itam bëggug sëriñ bi ak ngërëmam kon sëñ Moustapha xam naa ngir dugg ci waxtaan wi rek tey dañoo bëgg waxtaani tomb bu am solo boo xamee ni mel na ne jamono laaj na ko muy wàccuwaay bi nga xamee ni xam-xam am na ko ak solo sim am ci yoonu murit waaye nag bala ñoo dugg ci loolu dañoo bëggoon rek nga defal ñu ab fàttali bu ndaw rek ci ngëneel li nga xamee ni xam-xam am na ko yi ni mu dikkee ci alxuraan ak ci sunna nga baaxee ñu ci tuuti rek bala ñoo dugg ci waxtaan wi bisimilah si Moustapha. ok jërëjëf Serigne Saliou ni nga ko waxee rek xam-xam moom boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam mooy tur woo xam ne lépp lu njariñal doomu aadama lëmu rek day dugg ci ron xam-xam xam-xam nag lépp da ciy dugg bu ko defee boo seetloo suñu borom yenent yi mu fi yabaloon la mu leen doon jox sax xam ci biir xam-xam lay dugg nañuy àttee jamono ak la nga xamee ne xamal na ko malaayika yi ci ay xam-xam boo seetloo ni alquran waxee wa allama adama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala anbi'uni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqin loola tamit day tàbbi ci biir xam-xam kon lépp loo xam ne day dox ci jamono moo xam ci wàllu àdduna la wala mu jëm ci wàllu àllaaxira loolu ci turu xam-xam ci lay nekk ci ron xam-xam lay tàbbi alxuraan it tudd na wàllu xam-xam ak yitte ji mu am wane ay mbir yoo xam ne day tegtale solos xam-xam nga xam ne day wane ne loola foofa jëxlu mënu faa nekk xam-xam doo nga fay jëriñe waaye réere mënu faa jëriñ boo seetloo aaya bi yaa ayyuha allazina amanu iza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa iza qila ansuju fanshuju yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajati suñu borom wax ne aaya bu gudd la wax am digle lu mu digle ba pare waaye ba mu diglee ndigal la ba pare lam ca teg mooy yarfa'illahu allazina amanu minkum suñu borom dina yëkkati darajay ñi nga xamee ne fii yéen ay boroomi pas-pas lañu ñu gëm lañu waaye nag wallazina utul ilma darajati ak ñi nga xam ne nag suñu borom dimbale na leen ba jox leen xam-xam nga demit ci Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaamu keroog ba ko suñu borom di yebal ci Seydina Xadir ngir mu jàngal ko lan la wax fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min ladunna wa allamnaahu min ladunna rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma suñu jaam boo xam ne ñoo ko jox suñu yërmande ba pare xamal ko ab xam-xam kon Seydina Xadir bu ko Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam di topp kon loola xam-xam moo ko waral te loolu alxuraan moo ñu ko nettali kon foofa ignorance mënut a remplacer xam-xam foofu bal huwa ayatun bayinatun fi suduri allazina utul ilma suñu borom dafa am lu mu leeral ba yàgg mu ne loolu day li muy compliqué ñi nga xam ne am nañu xam-xam lu leer nañ ñi fi seenub dënn lay doon du doon lu compliqué ci ñoom dañu koy comprendre ci lu gën a yomb ak aaya yu baree bari yoo xam ne suñu borom daf ci xamle dayob xam-xam kon xam-xam doo nga war a tax bàyyi wëlbatiku di topp doomam si keroog Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ak baayam yaa abati inni qad jaani maalam yaatika min al ilmi fattabi'ni ahdika siratan sawiya yow sama baay wëlbatikul topp ma ndax jox nañ ma ci xam-xam loo xam ne joxuñ la ko kon xam-xamay tax baay mën a wëlbatiku di topp doomam keroog Seydina Yuusufa alayhi salaatu wasalaam it ba muy wax wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaratu bisu illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurun rahim wa qaala al maliku utunu bihi falamma kallamahu astaxlisu li nafsi falamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin qaala ja'alni ala xazaa'ini al ardi inni hafizun alim nga xam ne ba ko buur bañ ko tëjee kaso ba génnee ko buur bi wax ko laaj ko lan laa lay dénk daal laaj la nga xam ne xam na ko ij'alni ala xazaa'ini al ardi inni hafizun alim nga xam ne loolooy tax nit sax mën a laaj ab poste daal ne nañ ma jox poste sàngam keroog it mbokkam ya ba ñu ñëwee wala ma daxalu min haysu amarahum abuhum ma kaana yuxni anhum min allahi min shay'in illa xaajatan fi nafsi yaquba qadaha waaye la ci alxuraan teg mooy wa innahu la zu ilmin li ma allamnaahu li ñu ko xamal day réeréwu ko xam na ko bu baax a baax a baax a baax a baax buñ ñëwee it ci sunna am na xadis boo xam ne abu dardaay ko net li moo wax ne sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu
man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil jannati wa inna al malaikata la tadau ajnahataha ridan li talibil ilmi wa inna al alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ard wax na yéen wax na ne képp koo xam ne soobu nga aw yoon woo xam ne xam-xam dong la ca tax a soobu nee na yoon woowa nga soobu malaaka yi dañ lay lalal seeni laaf di la ndokkeel ba nga àgg ca fa nga jëm daal di wax ne wa innal ulamaa warasatul anbiyaa wa innal anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman wa innama warrasul ilma fa man axazahu bi xazin waafirin maanaam borom xam-xam yi yenant yi li ñu fi doon loo doomu aadama yi li ñu fi wàccu ñu fi dinaar bu ñuy donn wàccu ñu fi dirham bu ñuy donn waaye xam-xam bu wér kéng la ñu fi bàyyi képp koo xam ne it am nga ab cër ci xam-xam boobu mooy koo xam ne donn nga ci xam-xam boobu yaa di wax ne nag wa innal ulama warasatul anbiya yi yenent yi borom xam-xam yi ñooy seen doon yi nga xam ne ñoo fi taxaw di def la nga xam ne moom la yenent yi daan def ibnu abbas it wax ne man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin te jële ko ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne képp koo xam ne yàlla bëgg na ci yow aw yiw namal na la ak texe la mu lay njëkk a tàmbalee texe googu mooy day fexe ba ku dégg diine ngay doon waaw loolu nag ay tegtal la yoo xam ne day wane solo su xam-xam am ci alquran ak sunna sëñ Saliou jërëjëf sëñ Moustapha ci ni nga ko waxee rek ci nga ne li nga indi ci xam-xam te tànqe ko ci alquran ak sunna nga xam ne indi nga ay ayat yu bari yoo xam ne lu ci ne rek day wane dayoo bi xam-xam am ak ñooñ xam-xam indi itam ci xadis ay xadis itam yu wér yoo xam ne tamit day wane soññee gu muy soññee ci xam-xam ak ngëneel lu muy wane ci xam-xam bokk na ci rek li suñu borom wax ni waxul rabbi zidni ilman nga xam ne dafa waxoon yonent bi ne ko boo ñaan suñu borom dolli la bul ñaan mu dolli la dara dul xam-xam ndax xam-xam rek mooy lépp xam-xam mooy li nit mënta ñàkk kon jërëjëf sëñ Moustapha ci ni nga duggee waxtaan wi mel na ne kon dañuy yombalal ko ñu mën a dikk ne ci Serigne Touba ak xam-xam kon Serigne Touba ni sëñ Moustapha indee ngëneelu xam-xam ci alxuraan ak sunna da daal di gis ne kon xam-xam ndeke lu mënta ñàkk la te sëriñ bi fexewoon na lu mënta ñàkk lu ñu rek indi na ca lu doy sëkk aw nitam boo ñu bëggoon a jàngatal diggante sëñ Touba ak xam-xam ak ni mu soññee ci xam-xam loo ñu ci baaxee sëñ Touba. jërëjëf sëriñ Saliou jërëjëf sëriñ Moustapha yaakaar naa ni lépp lu waay di dugg rek war naa xam source bi te ñun bu ñuy ut suñu source alxuraan dara gënu koo kawe ni ko sëriñ Touba waxoon ni kitaabuhu kullu kitaabin nasaxa wa innahu bi xayrihi lan yun saxa mu mel ni ni mu ko waxee rek ni al ulama warasatul anbiya foofee rek la sëriñ Touba nekkoon ndax sëriñ Touba ci ndawam ci saayir xam-xam la njëkk a jubali loola waraloon ñu yabal ko kër nijaayam gi ñuy wax sëriñ Mouhamed Bousso mu def ci moom xam-xam yóbbuwaat ko kër tafsir Mbàkke Ndumbe xam ni sëñ tafsir lépp lu waay daj ci coono ci xam-xam sëñ Touba daj na lu ko raw ci xam-xam ndax sëñ tafsir daan na jaabanteeg moom diggante Mbàkke ak Jolof noonu la ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettalee ci Irwaawu Nadim daan na jaabanteeg moom diggante Mbàkke ak Jolof ci ñaari jamono yu bokkul jamonoy nawet ak jamonoy noor sëriñ Touba it xam-xam bi mu xamee ni jóge na fa ñëw daaray baayam mokkalee fa alxuraan ci zaahir ndax danañ ci ñëw waaye sëñ Touba moom alxuraan dani yàlla moo ma ko jàngal yàlla ma jàngal nuñ koy firee laxa na ni tafsira wa taawila muxnin la day xalada tanwila waaye loolu lépp ay soññale jéego yooyu yëpp ay soññale ci ñun ngir ñu daw doxi ci xam-xam bi nga xamee ni it sëriñ bi jóge na fa nekk daaray baayam ba alxuraanam matee foofu nga xam ni jàngale it da ko faa saxee woon waaye ak jàng ak jàngale ndax Sëñ Tuubaa lu ci mel ni orod daana dem ci xaadi ma jaxati kala di bind ay way di ko wan xaali naan ko jub na ba bés xaali ni ko loo indeeti duma la waxati jub na waaye loo indeeti dama koy mokkal ngir jariñoo ci loolu yëpp Sëriñ Tuubaa jaar na ci xam-xam doon loo xam ne it priorité la ci moom waaw priorité maanaam farata la ci moom ndax talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima wa kulli muminin wa mumina sàkku xam-xam farata la ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen ndax la yàlla sunu borom wax ni da ngeen may xam balaa ngeen may jaamu kon li njëkk mooy sàkku xam-xam looloo waral Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li mu njëkk a dégg sax mooy jàngal iqra waaw kon li ñuy njëkk a def laataa dara mooy jàng xam frontière suñu borom yi
loola it la sëñ Tuubaa njëkkee ak ñun xam-xam it la nekkee woon daan Mbàkke Kajoor laata Rasulullah di ko fekk na ko wax rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat xam-xam la ko xam-xam rek la nekkoon la taxoon mu ni ko wala turabbihim bi darsi faqat bu ko ni woon wala turabbihim bi darsi kon dañ naan xam-xam génn na waaye dañu ko wala turabbihim bi darsi faqat waaw bu leen yar ci jàng rek na nga leen yar ci yitte kon xam-xam lu ñor sëriñ bi la diggante sëriñ bi it ak xam-xam sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma jàngal xam-xam alamanillahul alim mimma yasaau min ulum wa zabaxit liibul kulum munsarifan bi sabadi waxaat ni alamanil alimu minul ulum suñu borom moo ma xamal li nga xam ni moo nekk ci xam-xam yëpp waxaat ni it suñu borom moom loo alxuraan ak mboolem xeeti xam-xam yi ci sama jëmm la jariñee ku réer ak ku xam nafaxte malaktanil qur'ana wal uluma nafaxte bil jahula wal alima suñu borom moom loo alxuraan ak mboolem xeeti xam-xam yi suñu borom jox na ma ko waxaat ni suñu borom moo ma jox xam-xam boo xam ni ku dul moom gisu ko la yaqudullaahu in man lam yura li xayri yi wa min siwaahu lan yura suñu borom jox na ma xam-xam boo xam ni ku dul moom xamu ko waxaat ni suñu borom jox na ma sax xam-xamu ñi fi jiitu woon ak xam-xam ñii mujjee ñëw li yaqudu in ma man taxaddamu wa man taaxaru wa tabdul xidamu noonu rek la nekkoon kon sëñ Tuubaa ñu gis ni léppam xam-xam la ni ko sëñ Moustapha waxee gaa yi li ñuy njëkkoo du diinaar du zahab du fidda waaye xam-xam looloo waraloon sëñ Tuubaa ni ñu kanzi alkitaabu wal hadiisu wal adab laa jam'a fiddatin wala jam izab foofee rek la nekkoon moom sëñ Tuubaa ak itam maanaam famille bu fañoon itam muy famille Mbàkke ak Mbusoobe itam famille la woon boo xam itam bu yàgg ci xam-xam la ak mbaax nga xam ni bu yàgg ba léegi ci réew mi daara la mas ci doon ay borom xam-xam lay mas ci doon sëriñ bi itam feeñ ci seen biir fekk leen ci loola waaw sëriñ kon li ngeen ni sëñ Tuubaa kon xam-xam farata la ci moom wala maanaam lu war a jiitu la ci moom loolu rek laa bëgg itam nga baax na ci tuuti fin bi nga xam ne feeñal na la ndax Sénégal moom boo waxee ba tudd Mam Mahram ñëpp xam leen ci xam-xam sëñ Tuubaa foofee la sokki ko doyoon na rek ci soxna Asta Walo Mbàkke ndeysaan mi nga xam ni moom naawel la doon toog ci piliyaan bi sol te nga dem nit ñi di ñëw di jàng ba ñëw joxe sa aliwe mu bindal la alxuraan nga dem ndeysaan keroog ba ñuy jox soxna jaariyatullahi Mariama Bousso Mamor Anta Sali alxuraan na ko doon dénk ndeysaan ni jigéen ñi def di waral di ñu lay dénk moom alxuraan a wax ak moom xam ni keroog aaya ba mu sukkandiku ba tuur xéwal sax mooy maa kaana muhammadin aba ahadin min rijaalikum walakin rasulullahi xaatam nabiyin keroog dafa tuur xéwal ni bu dul woon ak aaya bi ki ma jur yonante lay doon wallaahi kon teyit giir googu ci bani mahmaram ci la Mamor Anta Sali bokk ci la soxna jaara Buso bokk kon moo tax sëñ Tuubaa xam-xam moom foofee rek la fekk baax looloo waral bi mu ñëwee rek ñu yabal ko ci xam-xam ndax mbusoobe ku xam mbusoobe xam leen ci xam-xam looloo waral ñu teel ko jox nijaayam Serigne Mohamed Bousso ngir mu def ci moom xam-xam jërëjëf sëñ Sadibou ni nga ko waxee lu leer la sëñ bi kon moom xam-xam kon ci la feeñ ci la dund ci la def lépp ndax ku feeñ jamono fekk sa baay ci zahir di ab jàngalekat sa nijaay sëñ Mbusoobe di jàngalekat sa maam sëñ Tafsir Mbàkke di jàngalekat nga xam ne li la wër ci bokk lépp ay jàngalekat lañ kon sëñ bi kon laa xarwa kon moom itam waroon ab jàngalekat di borom xam-xam kon jërëjëf sëñ Tuubaa ci lu am solo loolu léegi sëñ Moustapha xam naa léegi dañuy dikkale ci wàccuwaay bi nga xam ne xam-xam amoon na ko ci ni sëñ bi daan tarbiya nga xam ne sëñ bi fu mu mas a jaar ci étape yi mu doon tarbiya ak defar lépp rek day gis ne xam-xam da ci am wàccuwaay loolu kon nga ñuy dikkal rek indi li ci tuuti incha allah. ok jërëjëf Serigne Saliou Serigne bi moom ab tarbiyaam dañuy mën a wax ne xam-xam moo ca jiitu ndax nit ki da ngay xool parcours bi mu jaar moom ci boppam ak it la mu bind day koy tegtale waaye fi mu jaar ak li mu jëf day tegtale jëmm ja waaw te Cheikh Amadou Dafa yi day faral di wax ne bu ñu jëlee li Sëñ Tuubaa wax ak li mu dund ñu wuute nañu bàyyi la nga xamee ne bind ko te jàpp ci ñaar yooyu ñaar yi bu ñu tasee nañu jàpp la mu bind te digal nu ne nañu ko def bu fekkee loolu amul nag nañu xool ca la Sëñ Tuubaa jëf Sëñ Tuubaa Touré wax na ci ni Sëñ Tuubaa daan jàngee xam-xam waaye moom ci jëmmi boppam xam-xam dafa joué rôle bu mag ci doxinam ci tasawuf ak ci wàllum ruux ndax xam-xam daana ko jaral muy wër ay téere di wëndeelu ci àll bi ak yu ni demee boo demee ci an-Nubzatul Mubaaraka
Cheikh Ahmadou Lam Diop Dagana ci nett li sëñ Tuubaa bi mu wax ne téere bi mu njëkk am mooy bidaayatul hidaaya bu imam Ghazali wax ne téere boobu day dox ca Saalum ba gis naar bu ko yore mu ne ko damaa bëgg sa téere bi naar bi ne ko dama koy jaay sëñ Tuubaa ne ko man de yoruma ko waaye ndim da ngay jaay di wëndeelu kañ àndi wëndeelu ba ma am njëg gi jox la mu ne ko bismillaahi nee na ñuy dox ba yam ci benn taajir benn commerçant boo xam ne xaritu ma warante sal la woon doonoon ab taalibeem nee na mu gis ma colk ak daara gi ma sol mu ne ma yow kat waroo solo nii yekk ma ay kàddu génnee jàlla bi bu bees tàq bu weex jox ma ko ne ma solal lii nee na ma sol ko jël sama yére làq ko ba ma àndeek naar bi ñu dëppaat di dem ma ne ko jàlla bi bii ndax doy na la mu ngir sa téere bi mu ne ko jàlla bi mën naa jënd fukki téere bi mu ne ko benn jàlla bi laa sa téere bi laa soxla ci jàlla bi kon jël am yéreem di ko jëndee yére am na beneen naar boo xam ne Xasan la tudd moom it da doon jaay téere bi wax Fathul Aqfal Sëñ Tuubaa nee na ma bëgg téere bi lool bi ma teseeg moom Fathul Aqfal fi sharhi lamiyatul af'al nee na bi ma teseeg naar bi ne ma dama koy jaay ma ne ko dama koo bëgg kañ ànd nee na ñu wëndeelu ba sonn ñëw amuma ko soxna Faat Isa Diop moo ko jox la mu ko jëndee muy 3 dërëmi gurdu yooyu waaye naar boobu fi mu ne sëñ amaat na ci téere bi Sëñ Tuubaa bi loo xam ne jaayub téere mënu koo may nit ndax gannaaw Sëñ Tuubaa doon na ko teral di ko teral ba digle ba mu fi jógee dem ci géej gi digal sëñ Issa Diène ne nañ koy teral Cheikh Ahmadou Lam Diop Dagana nee na maa ngi mujjee gisante ak naar bi kër sëñ Issa ñuy wàññi 3 téeméeri dërëmi gurdu di ko jox te 3 dërëmi gurdu la jaayoon téere bi sëñ bi nag bi mu jaaree ci yoonu yàlla ni mu ci jaaree ci xam-xam nag lu leer nañ ñi la loo xam ne ku gëstu xam na ko ndax damay wax ne ñi raw ci réew mi ñoo jàngal Sëñ Tuubaa ci parcours am ñi ngeen fi tudd nii Xaadima Jaxate Kala kenn raw ko ci réew mi bañ na ko ba gaay buñ koy misaal dañuy wax naan isa kaanal adabu kursiyan faqat tarabba alayhi bu fekkoon ne littérature arabe ab siège la ci réew mi Xaadima Jaxate Kala moo ca feram ko laayu te kenn du ne ko jugal Xaadima Jaxate Kala moom moo jàngal Sëñ Tuubaa wàllum arut jëmmi jàng gi sax xëy na daf daa sëñ bi nee na jàngul ci moom téere boo xam ne mustaxil la moo koy jàngal ba mu pare waaye daf ko doon corrigeel ay woyam ak yu ne demee waaye ni muy wanee ne Sëñ Tuubaa dem na ba tolloo xaadi moom xaadi moo affirmel boppam loolu kunta tilmisan fa sirta cheikhan wa kunta ibnan fa sirta aban loolu xaadee ko waxal boppam woyaat ko ay woy yoo xam ne wax na ko ca na min nii li ahmada bamba taariki naasi xayral ilahi fa amsa sayyidan naasi nga xam ne moo ko nangul ne mujj na doon sang bindeefi te ki la sang moom ci lépp la sang ci xam-xam ak lépp kon xaadi nangul na ko loolu ñi raw ci réew mee ko jàngal moom it ñi mu tarbiyee ñëpp ci xam-xam la leen jàngal Cheikh Ahmadul Khadim moom Sëñ Muntaxa am na lu mu bindoon ay bind yu mu bindoon ci Cheikh Ibra Fall wax ne Cheikh Ibra Fall moom jëlee na fu wér ne bi ñu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa ndigal li ko Sëñ Tuubaa njëkk a jox mooy dana ko demal tëral lu téereb ar-risaala mu dem tëral lu ar-risaala risaalatu ibn Abi Zayd al Xayrawaani ak it maam Cerno Birahim Mbàkke ndaamal Daaru Muxti mii bi ko Sëñ Tuubaa yare teg ko fi mu ko teg ba pare la mu ko digal mooy demal di jàngale daan ko bind ay lettre di ko soññi am na lettre boo xam ne maa nga ko ci wax naan ko wa bi anni amuruhu bi an laa yastaxila baada al faraidi wan nawafili wa rawatibi illa bi taalimi maa ngi koy digal bu defee farataam ak i naafilaam ak i rawaatibam bu mu ca teg leneen lu dul jàngale waaw wa bi annahu in intasala amrahu haza wa kullama amuruhu bihi irtaqa amruhu zahiran wa batin ne ko bu fekkee ne jëfe na ndigal lii ni ma ko digalee waaye nag ndigal la cay topp yëpp mu di ko jëfe mbiram day yéeg jëm ca kaw te loolu ko xam-xam ne tey jëm na kaw ndax boo xoolee tey Alwafa nga xam ne mën nañu wax ne jotaay bi gën a mag ci yoonu murit ci wàllum xam-xam koor gu jot ñu koy amal ña ngi koy amale ca dëkk borom daaru kon waxi Sëñ Tuubaa jam waxoon ne irtaxa amruhu zahiran wa batinan feeñ na ca Sëñ Tuubaa nag daan yar mag ñi di leen digal xam-xam am na lettre boo xam ne Cheikh Ahmadou Lam Diop Dagana dafa wax ne ndigal li Sëñ Tuubaa njëkk a joxe ci ni mu ko tartibee ci Irwaa Nadim mooy Sëñ Tuubaa jàng la njëkk a digle ndax dafa wax ne yaqulu ahmadu ila saada yad'ul mala bil ilmi wal ilm xam nga parcours bu Sëñ Tuubaa ci tasawuf mooy woote jëmee àjjana maa ngi woo jaam ñi jëmee leen ca texe ñu ne ko nag ñi fi jiitu woon yàgg na waaye méthode bu ne jaar nañ fi ngir am xam-xam méthode bu ne jaar nañ fi ngir dundu tasawuf waaye kenn mës a taxaw ne day woote jëmee ci texe ndax sa texe bopp dong dalay doy Sëñ Tuubaa nag xam la ne ñaari outil la am pour àgg ci texe googu bil ilmi ca xam-xam waaye wala ibaada boole ko jaamu yàlla xam-xam fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innama yajurruhu ila rada inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin wala afnal funun ki ragalul yàlla ragalul yàlla te bari xam-xam nee na doo borom xam-xam Sëñ Tuubaa considéré wu la sax ngay borom xam-xam nee na it xam-xam bu la tegul ci njub ci kàccoore la lay teg loolu nag Sëñ Tuubaa xam ko ba taxoon mu bindoon lettre boo xam ne daf koo jëmale ci murit yëpp foofa waxul ne fa innahu minni ila jamii al muslimina waxul fa innahu minni ila jamii al muminina waxul fa innahu minni ila jamii al muhsinina kon loolu ñi muy waxal mooy ñiy jébbalu ci moom ndax ki tudd murit mooy ki jébbalu kon ñi mu jébbalu ci moom kon loolu dafay participer ci àggale gam leen di àggale ci yàlla ndax murit la leen tuddee
dafa innahu min ila jami'al muridina wal muridat salaamun tayyibun maanaam nuyu boo xam ne mu ngi ko jëmale ci murid yëpp cib tënk daal dina xamal ne digal na képp ku aju ci man nga dem jàngi li nga war a jàng ci sa xam sa pas-pasu diine li nga war a jàpp ci yàlla ci tawhid du wér ndax tawhid bu wérut leerug yàlla du dugg ndax da koy baare waaw waxaalatil yahudu uzayru ibnullahi waxaalatil nasara almasihi ibnullahi zalika xawlum bi afwahi yudaahuna qawla lazina kafaru min qablu qaatalahumullahu anna yufakun maanaam bokkaale day fatt leerug yàlla waaw looloo tax nag sëñ Tuubaa xam le ne nañ njëkk a jàng tawhid ak fiq ak pas-pas li ñu war a fas suñu digganteeg suñu borom diggante yeneen yi malaaka yi xadar ak yeneen ak yeneen ak daal di cee teg ne gannaaw loolu nañu jàng suñu diine suñu fiq ak ya ca tege daal di wax ne nag man wa inni takallaftu lakum wala kunna bi tawalifa yakunu fiha jamiu zalik man maa leen warlu taalif yoo xam ne yéen góor ñi jigéen ñi loolu ngeen di sàkku lépp danaa ko ca def kon sëriñ bi gannaaw ba mu wootee jëm ci yoon wi moom tege na ci yoon wi daal di xamle nag nañu war a jànge waaye nag moom moo doy na exemple ci wàllum jàng suñu sa jërëjëf sëñ Moustapha ci leeru yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci sëriñ bi ak xam-xam wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko ci biir ak tarbiyaam waaye nag waroon naa ne daal leen taalifal ay taalif yoo xam ne ni li ngeen soxla ci xam-xam lépp dana ci nekk kon li ngay mottali rek ci waxtaanu sëñ Moustapha bi ak andi itam lenn ci taalif yi nga xam ne sëriñ bi taalif na ko ci xam-xam sëñ Tuubaa bisimilah. jërëjëf sëriñ Saliou kàddu sëñ Moustapha yi moom dañ naan ker kenn du ci dolli mbaat rek matale na lool wax nañ ñu it sëñ Tuubaa fi mu tegoon xam-xam ak xam-xam ni mu doonee priorité am wax nañu it ni sëñ Tuubaa yamul woon ak mag ñi ci xam-xam rek ndax ginnaaw xam-xam gi daa am yar te it xam-xam première étape la rek ci nit ki jëm ci texe looloo waral ci Matlabu Chifa yi sëñ Tuubaa tàmbalee ni yàlla borom xam-xam yi na nga leen def ñuy jëf ajal jamee xam ulamaa yi ambilin kon finalité xam-xam mooy ngay jëfee boo jëfee na jëf gi sell ndax wa maa umiru ilaa li ya'budullaaha muxlisiin moo tax mu ni ko wajal jamihal amilina muxlisiin su boobaa it na nga doon koo xam ne ku dudd ngay doon zahidin gi ñëw su boobaa nag ni nga tuddee émission bi di an nasiha su boobaa nga doon ko laabiir nag ci xam-xam ndax Sëñ Tuubaa bi muy tàgg yonent bi ci muxaddimaat waxoon na ni ko nasihun bila xishin alimun muallimun saxiyun bila mannin kalaaman yu layyinu kon léegi ñooñu it nañu doon ñu laabiir waaye bu ñuy laabiirente it nañu tegu ci dëggu nag ndax dawlatul baatili saha wa dawlatul aqi ila saa alaqu saabitun wa amal baatilu fa in ala fa zaayiqun wa saafilu kon loolu ci lañu Sëñ Tuubaa yar muy xam-xam ak i teggin ndax xam-xam gi moom bu bëree te àndul ak teggin lor la rek ak coono loolu war a philosophie naan science sans conscience nekk ruine de l'âme kon xam-xam bu amul yar coono rek la loolu taxoon Sëñ Tuubaa wax ni fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal aza wa taxabi xam-xam lu mu bëri te ànd ak yar loolu lor rek lay jural nit ki ak coono kon xam-xam day am yar waaye boo xamee da ngay jëfee moo tax sëriñ bi sax léeg-léeg ñett yi lay turandoo xam-xam jëfe ak yar wa alam bi anna al ilma wal amala ka adabin tuksibukal kamala kon noonu rek la demee looloo waral ni ko sëñ Moustapha waxee bi muy dem ci géej gi bàyyi fi maam Thierno moo tax sëñ Fallou bi mu koy wax dañu suñu bàyyi Thierno moo ñu jàngal bañ ni ar moo ñu yar bañ ni nër moo ñu yee bañ ni jar kon da leen a jàngal ba noppi yar leen ndax xam-xam gi bu ànd ak yar loolu du dem foofu nag lañ Sëñ Tuubaa foofu teg ñun téere yi mu bind ci xam-xam it du jeex du xaaj ndax Sëñ Tuubaa lépp loo xam ni wàllu xam-xam la ba ci grammaire arabe Sëñ Tuubaa bind na ci téere saadatu tulaab kon loolu lépp loo xam ni xam-xam la rek Sëñ Tuubaa bind na ko waaye bu ñu yemoon ci kunkaati man ci réew mi surtout jamonoy crise bii ñu nekk xam ni crise bi ñàkk xam-xam ci la bokk ndax xam-xam nekkul da ngay jàng rek jàll dem am say diplôme déedéet loolu du xam-xam maanaam buñ ci yemoon crise bi dana résoudre ndax résolution bi yëpp mooy kunkaati man boo demee fu mel ni ci jaamia yi université yi nga gis yenn yi nga xam ne étudiants yi amaana ñu ngi koy def ñàkk a jàng yi boycotté cours yi ndax fayagun nu suñuy bursu ndax loolu bu ñu jëfandikoo woon ci la tastaxil bi rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqal lazi yata'allamu bul soxla woo ci wërsëg ndax suñu borom warlu na wërsëgu ki nga xam ne mooy sàkku xam-xam kon yaakaar naa ni kenn du kaas waaye dinañu sax ci jàng ndax daawim ala darsil ulumi mutalian yaa way atim sin di tawaayete jam-jam ñun ndaw ñi it Sëñ Tuubaa bi mu ñuy dénk xam-xam la ñu njëkk a joxoñ ginnaaw ba mu ñu waxee nañu sax ci jub yaa yo sibyaan la tastaxilu anil huda
wa bil ulumi staxilu su boobaa na ngeen ci nekkee nii fastaxilu bil ifzi wa tilaawa waaye lii da leen koy xañ wajtani bu majalis shaxaawa ndax lépp loo xam ne jëfi texee di la dina tax nit ki du am xam-xam loola waroon Sëñ Tuubaa wax ni is laa yanaalul ilma asin mujrimu saay-saay bi kàccoor bi kooku moom du am xam-xam kon ñun yenn saa yi Sénégal li ñuy jàppee xam-xam loolu du xam-xam Sëñ Tuubaa nee na xam-xamu àdduna xam yàlla xam-xamu àdduna xam yàlla am-amu àdduna am nit ñi kon li ñu jàppee xam-xam loolu du xam-xam dem na sa al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xalaa minha fa jaahilun murom kon maanaam xam-xam dëgg mooy li tax nit ki ragal yàlla mooy tax nit ki ragal yàlla moo tax inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun ki nga xam ne ragalul yàlla kooku bu jeexalul téere yëpp bu ko boole ci borom xam-xam yi kon xam-xam li muy def ci nit ki mooy ragal yàlla te it ki ragal yàlla rek mooy am xam-xam ndax lettre bi Sëñ Tuubaa bindoon Sëñ Daam Abdourahman Lo fatul manaan fii jawaabi Abdourahman déggoon nañ ko mu naan ko fa man aradan ilma fal yataxillaa ku bëgg am xam-xam na nga ragal yàlla te it fattaqullaha wa yuallimukumullah na ngeen ragal yàlla suñu borom xamal leen kon bu ngeen ragalee yàlla rek suñu borom dana leen xamal dana leen jàngal moo tax Sëñ Tuubaa lu mel ni kun kaatiman alayka yaa muxtaar boo ko jàngee di nga jàng ba ci yàgg mu naan yow ndaw mi boo farloo ci xam-xam boo nekkee mag lépp loo yóotu di nga ko am di nga am sa jubluwaay in tajtahid fin ilmi waxta si xarik tanal maqasidaka waxta kibarik boo farloo ci xam-xam bi nga nekkee ndaw rek boo nekkee mag di nga am sa jubluwaay lu si mel ni it ay tasawadu shubaan nga xam ni tasawadu si xar daanaka mën nga ni ñetti pàcc la loo xam ne xam-xamu diine rek ndax am na tawhid am na fiqh am na tasawuf te loolu mooy xaaji diine yi imaan ak islaam ak ihsaan noonu it la ko defee ci tasawadu shubaan waaye it bim ñu nee nañu daw ci xam-xam ba pare dañoo wax ni attention nag bu dee da ngeen a am xam-xam te jëfee wóoj bu leen tiitaroo seen xam-xam ndax da ngeen di mel ni mbaam muñ sëf téere man xawaa ilman walay sa yamalu bihi fa inoo imaarun yahmilu képp koo xam ne am na xam-xam te jëfewul kooku day mel ni mbaam mu nu sëf téere waral Sëñ Tuubaa bind téere xam-xam yu bare bare bari lu si mel ni mawaahibul quddus tawxid nga xam ni mawaahibul quddus ci tawxid la bind it ci tasawuf téere yu bëree bëri dénkaana yi nga xam ne doon na ko dénk mag ñi nga xam ne day làmb lépp lu ci mel ni yam daan dénk ku ci mel ni Cheikh Adama Gueye haza wa ya adama ya murid in kunta nuura rabbina turib nga xam ni loolu lépp la mu ko ciy dénk mooy ragal yàlla foofu lay tàmbaleeg ñoom la mu dénkoon Abdullahi tamit mooy fii kulli saatin bi taqwallaahi ndax na mu ko waxee woon Sëñ Daam Abdourahman Lo ni ko faalam ana taqwa ra'su kulli hikma wa jamaa'i kulli xayrin wa nihma ndax yitte yëpp ragal yàlla moo ci jiitu waaye mboolem xéewal yëg yiw yi ñu ngi dajaloo ci ragal yàlla loolu nag ngir ñu xam ko ngir ñu xam nu ñuy ragalee yàlla foog ñu sàkku xam-xam moo tax Sëñ Tuubaa joxoon ñu xam-xam ni ñu nag na ngeen daw jëm ci waaye na ngeen daw jëm ci mboolem xeeti xam-xam yi nag yéen ñëpp waaye nag li wàcc zil jalaali la te na ngeen ci ànd ak ragal yàlla li wàcc zil jalaali xaashiina kon loolu lañ Sëñ Tuubaa digal mooy ñu sàkku xam-xam ñun mboolem seen moo tax Sëñ Muntaxaa wax ni xam-xam moom du yàqu suñu taalibe dara da koy gën a ñoŋal da koy gën a defar dëgg la am na loo xam ne nag weesu na xam-xam ndax afistu ma sina an defatiri fala takun an xidmati bi fatiri kon noonu rek la demee moo tax bokkoon na sax ci li mu waxoon ne mu leen ku leen tere xam-xam ku ni rek fa man nahakum ani ta'allumi fa nahyuhu ila dalali yantami képp koo xam ne tere na leen ngeen sàkku xam-xam kooku da leen a réeral waaye waxaan ni wa man nahakum ila ta'allumi fa huwa xalifatul aynil mujrimi képp koo xam ne tere na leen ni leen bu leen sàkku xam-xam kooku na ngeen xam ne seytaane la ci kaw suuf kon xam-xam moom ku la ko tere rek jàppal ni kooku ab seytaane la te it dafa am borom xam-xam bu ñuy wax Mohandas Gandhi nekkoon philosophe dafa bindoon wax ni entre le savoir le pouvoir et l'avoir choisis le savoir c'est à la fois un avoir et un pouvoir diggante xam-xam ak kartan di mën-mën ak am-am buñ la nee na nga tànn xam-xam ndax boo amee xam-xam di nga am mën-mën te di nga am am-am wallaay ndeysaan kon xam-xam moo dajale lépp jërëjëf Sëñ Tuubaa jërëjëf ci ni nga indee tom boobu wane nga itam ni Sëñ Tuubaa dekete mbooleem xam-xam yi am solo yëpp bind na ci lépp lu di soxla woo rek ci tawxiid fiq tasawuf yemu ci sax bind na ay ndénkaan yoo xam da ciy dénkaane yoo xam da ciy tontu ay lettres yu ci ne rek lamboo ay xam-xam yu am solo yoonu mu rek ni nga ko waxee woon léegi rek maanaam xam-xam moo ko sànc ndax sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor mag ña ko fa njëkk a fekk si ñëw ñoon nga jébbalu si
dañoo déggoon ak mën a jàngaleem ak xam-xamam bu rafet ñu ñëw ngir jàng si ci moom kon yoon mu kon xam-xam moo ko sanc kon li si mun taxaw ne kon sëriñ bi ci xam-xam képp lañ ko mën a liggéeyale mooy dëgg ndax xam-xam moo ko sanc te sax nee na sax ngàndaayam bi muy jihaate mooy xam-xam inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdana xadiman wal mu'minu shahidu kon jërëjëf sëriñ Tuubaa ci tomb bu am solo boobu andi nga ci lu am solo kon sëñ Moustapha maa ngi doon junjaale sax benn loo xam ne sëñ bi indi na ko ci xam-xam mooy maqaasidul ilmi sëriñ bi daa mel ne fekkoon ne penc mi ni jàng xam-xam waaye nag leen daan tax a jàng bari na sëriñ bi nag jubbante woon ne penc mi ne leen bu ngeen jógee di jàng ne leen yenti yëf tax a jóg yent yooyu xam naa da nga ñu ciy dikkal rek ak itam maanaam barabu jàngukaay yi nga xamante ne maanaam créé woon na ko ngir jàngale bisimilah sëñ Moustapha. jërëjëf Serigne Saliou ni nga ko waxee rek Serigne bi moom daanaka dafa ñëw ngir corriger ci jamono. muy xam-xam muy dégg-dégg nii nga xam ne amoon nañ ko ci diine lu ci bari da ngay gis ne booy liir téere sëñ Alaaji yi booy wax ba naan sëñ Tuubaa mës naa laaj mag ñi ne leen ndax xam ngeen nangam ñu ne ko nangam lañ ci xam mu ne leen du loolu ndax xam ngeen nangam yi sëñ Tuubaa saa ba ko waxee du loolu la cay tege ndax xam ngeen nangam ñu ne ko waaw wala nuru na ko waaye doona ko dañoo jub masala ma taxaw bu ngeen ko déggee noonu dana gàtt loolu rek la leen ciy tegal kon mooy li ñu xamoon dafa primé faaw sëñ bee koy mise à jour loolu nag daf cee bokk ni ñu war a jàppee xam-xam ak li ñu war a jàng ngir xam-xam waaw mooy wax fal tax si du arbaatan inda ibtida ba wax daf ñu wax li njëkk ci booy jàng mooy awwaluhal xuruju min dalaali booy jàng sa yéene bi njëkk mooy fas yéene génn ci ak réer waaw wasaani nafu xalqi zil jalaali mooy ñaareel ba moom mooy fexe jariñ mbindeefi yàlla yi mooy boo xamee ab xam-xam bu mu yam ci waaye na jàll ci sa mbokki bindeefi muy laayante biir comme ni ngeen tuddee émission bi muy an nasiha waaye nag ñetteel ba mooy fexe di dundal xam-xam ba waaw waaye la ca tege nag mooy fexe ba li nga xam nga di ko jëfee yow ci sa jëmee bopp kon loolu tegtali sëñ Tuubaa la yoo xam ne da ngay gis ne chaque jour da ngay gis ne sëñ Tuubaa day corriger mbindee fi jamono ndax dafa am citation boo xam ne damaa xamul hadis la wala wax ju siiw la mooy damay dégg sëñ Saam daan ko wax sëñ Saaliw Sow daanaa dégg mu koy wax muy wax naan daa am borom xam-xam boo wax ne annaasu kulluhum halka illa al alimuna wal alimuna kulluhum halka illa al amiluna wala amiluna kulluhum halka illa al muxlisuuna waaye wal muxlisuuna ala qadrin azim loolu njortu ma ne hadis la xëy na waxi borom xam-xam lay doon waaye damay wax ne même bu dee borom xam-xam it daf ñoo indi ba ci xatar bàyyi ñu fa dem sëñ Tuubaa ñu fa génne ndax ala qadrin azimin bàyyi la fa dem saa boo liiree baag si fa sa fit wi rëf-rëfi ndax doo xam nooy génne ci xatar boobu ca matlabu shifaa yi la ñu sëñ Tuubaa génne ci xatar bi bay di sëñ Tuubaa Touré wax na ko wajaal jamial ulama amilin wajaal jamial amilina muxlisin xam nga kale dane waxal muxlisuuna ala qadrin azimin fa la ñu bàyyi suñu fit di rëf-rëfi sëñ Tuubaa ñu fa génne nañuy génne ci xatar boobu wajaal jamial muxlisina zahidin da nga cay boole zuhdu gannaaw zuhdu googu luñ cay teg mu ne wajaal jamial zahidina naasihin boo dëddoo àdduna koo dendal fexeel mu dëddoo àdduna wajaal jamian naasihina saadiqin ñii laayante biir na doon dëgg fi yow di digle cangaay te setoo baaxut wajaal jamian naasihina saadiqin wajaal jamian saadiqina faisin te loolu lañ doon wër foofay résultat bi mooy Sëñ Tuubaa moo ñu ca tax a accédé waaye gars yi dañoo ñëw ba ca xatar yemale la fa sa fit bi di rëf-rëfi Sëñ Tuubaa nag xam-xam boobu nga xam ne ci la woote jëmale ci mag ñi ni nga ko junjee sànq ci point boobu muy sëñ bi ak muassasat ta'limiyya yi xam nga sëñ Tuubaa bi mu jëlee mag ñi di leen jàngal di ca njëkk tey mën nañu tudd sëñ Mbàkke Buso nga xam ne bi ko sëñ Tuubaa yebalee kër Sërif mu nekk fa jàng xam-xam ba ñëwaat sëñ bi bi mu jógee ci géej gi dana ko delluwaatal continuer sam njàngum xam-xam boobu am na lu sëñ Tuubaa bëgg ci moom moo tax muy koy waajalee noonu moo ko borom Daarul Muxti nga xam ne sëñ Mbàkke Buso borom xam-xam la boo xam ne tey jii boo doon jàngat maanaam ay téeréem ak i bindam ñu bari dañoo jàpp ne sëñ Mbàkke Buso wàllum diine dong ci la bind waaye sëñ Mbàkke Buso jadolul darb table de multiplication sëñ Mbàkke Buso woy na ko waaw bayit yi am nañu ko sëñ Mbàkke Buso demoon na ba bëgg a samp ab station boo xam ne day ras du jaww ji di xool wàllu biddiweeg yu ne demee nguur gi fi nekkoon tubaab bi ci boppam ñoo ko tere woon ngir jàpp ne leneen la yittewoo waaye demoon na bay bëgg a samp ab station muy li ñuy wax man jam en arabe demoon na it ba xam-xamam may ko mu bind yu bare ci wàllu science sëñ Mbàkke Buso scientifique la woon te kooku sëñ Tuubaa ko yar ci roon keppaaruk sëñ Tuubaa la nekk loolu tax sëñ Alaaji Maalik Si ne bu ma amutoon benn tegtal man ci ne sëñ Tuubaa lii muy woote dëgg la ku lu dul sëñ Mbàkke Buso xam-xamam bu bari bii muy buuf ci kanamu sëñ Tuubaa doy na tegtal waaw kon kooku sëñ Tuubaa moo ko sampoon daaraam jooju it ba tey fayut cegede loolu ab benn la ci muassasat ta'limiyya yi ñaareel ba mën nañ cee tudd maam Cerno Mbàkke borom Daarul Muxti moom it sëñ bee ko sampoon wax nañu sànq mi mu ko wax ne wa bi anni amuruhu bi an la yastaghila ba'da al fara'idi wan nawafili war rawatibi
illa bi taalimi wa bi annahu in imtasala amruhu haza wa kullama amruhu bihi irtaqa amruhu zahiran wa batinan maa ngi koy digal bu mu tàqalikoo teeg ndigal lii gannaaw ba mu defee ya ko war muy rawaati bi nawaafi léegi faraati bi faraid yi daal di wax ne bu ca saxee nag mbiram kaw doo nga lay jëm dootul wàcc jëm suuf maam Cerno boo xoolee li ko sëñ bi sampoon ci wàllum xam-xam am na xasida gum ko bindoon goo xam ne wa anziri naasa la ko tënkee mooy nga tàmbalee wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya daf ko ci wax ci biir na ko usika bil ilmi wa bil amali waaw wa bi taaddubi alal kamaali maa ngi lay digal ngay jàng ak di jëfe jàng ma ak di yaru mooy ñi nga ko waxee sulasiye boobu sëñ Tuubaa di indi chaque jour mooy al ilmu ak amal ak taaddub sëñ Tuubaa ko sampe woon noonu waaye tey bu demee Daaru Muxti tey bu ñu tuddee kenn rek muy sëñ Abdourahmane dana doy nga tegtal ne kii kuy maamam nga dana doy tegtal ci la ko sëñ Tuubaa sampe woon kon boobu mu assasa la te yemu ci sëñ Abdourahmane Daaru Muxti boo xoolee sëriñ yi sëpp seeni taaw ay jàngalekat lañu te sëñ Abdou leen defar samp leen seen kër yi nga xam ne kilifa gu ne sa taaw lay jël sol ko xam-xam samp ko sa kër muy jàngale tey nga dem ndaam fekk fa sëñ Daam Abdourahmane Lo ak njabootam nga moom la sëñ Tuubaa féete la woon wàllu alxuraan muy jàng alxuraan te di ko jàngale nga xam ne njabootuk sëñ Tuubaa gi sëñ Moustapha Lo nee na ñu bari jàpp nañ ne góor ñi rek la sëñ Daam Abdourahmane Lo jàngal waaye góor ñi ak jigéen ñi ñëpp moo leen jàngal loolu nag nekk loo xam ne lu yaatoo yaatu la ci liggéeyub sëñ Tuubaa bi damay wax ne sëñ Tuubaa sëñ Lam Jóob Dagana ak sëñ Mouhamad Dem ñooñu ñëpp ci njaarim booba sëñ Mouhamad Dem njaarim Cheikh Lam Jóob Dagana nga xam ne ñu baree bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi moo la jàngal na leen xam-xam sëñ Habibu Mbàkke moom tamit ñu baree bari ci njabootu sëñ Tuubaa gi jàngal na leen xam-xam nga xam ne yoonu murit day yoonu xam-xam woo xam ne boo seetloo sëñ Tuubaa xëy na maanaam ñi ci des mën nañoo ëppale jàllale li ñu yor gën a toog ci média jàllale li ñu yor waaye bu fekkee am ko nag yore ko mu leer la ne yor nga ko kenn ëppale ko yoonu murit waaye nag dañ ñu ëppale jàllale xëy na ak jot ak toog ci télé di ko leeral loolu lañ ñu ëppale ñun waaye yoonu murit li fi nekk ci xam-xam nekk fi ci ay mag ñu amee xam-xam loolu boo koy seet xëy na mën nañoo wax ne newul fenn wala feneen foo koy fekk it du bari wala benn yoon tarixa bu dajale ñooñu ñëpp bariwul ndax lu toll ne sëñ Mbàkke Buso fu mu feeñoon day ber yoonu boppam du topp kenn wallaahi bu toll ne borom Daaru Muxti fu mu feeñoon day ber yoonu boppam sëñ Tuubaa it doxalinu àdduna bii nga xam ne moo njëkk a xaajee fi ñu naan wàllu ki nga xam ne wàllu siyaasa lay doxal kii wàllu iqtisaad lay doxal kii wàllu xam-xam lay doxal sëñ Tuubaa moo njëkk a def classement boobu ci réew mi ba mu koy def ñii doon fi nekk fi ay politiciens tey di wane xam-xam booba ay dañ leen a coloniser seeni maam dañ leen di bayloo sëñ Tuubaa moo njëkk a jël Cerno féetale ko xam-xam jàngalem xam-xam donc te dégg na alxuraan lool jël sëñ Daam Abdourahmane Lo dénk ko alxuraan jël maam Cer ci kii maam sëñ Issa Jenn dénk ko wàllu Pastef mook Cheikh Ibrahima Fall jël jëmm ji nga xamee ne mooy borom gaawaan dénk ko wàllu économie wàllu xaalis ak yu ne demee kon sëñ Tuubaa moo njëkk a classé yoonu murit nga xam ne tey buñ ko seetantelee seetlu ko rek dañoo xam ne sëñ Tuubaa maanaam doxalin wu yéeme la doon dox te buñ ko seetantelee tey ci jamono nga xam ne ñi di doxal fu seen xel nàcc mën a toll dañuy xam ne mënut a kawe ba romb sëñ Tuubaa loolu nag tawfeexi sëñ Tuubaa ci la bokk moo sa taalime yi fi mu ne nii moo ngi gën a yokk ndax boo demee doomi sëñ Tuubaa ku ci nekk sanc na dëkk sët yi ñoo ngi sanc ay dëkk te lépp alxuraan a fay am tey xel kom dong daa doy tegtal ci wane la fay mokkale ci alxuraan at mu jot la fay nekk ci ay donga li ñuy génn ci xam-xam boo ci tuddee mel num sëñ Alaaji Mbàkke sëñ Xalil day doy ak sëñ Soxay bu Kebe mii bind téere bii mu bind ci sëñ Saalihu bu yàggut ak yeneen yoo xam ne mu ngi koy bind kon yoonu murit daal yoonu xam-xam la mu assasa taalime yi tamit bari na lool ci yoonu murit sëñ jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf andi nga lu am solo ci tomb boobu muy barab yi nga xamee ni sëriñ bi sancoon na ko ngir di jàngale da ku ne xam ne ni sëñ Tuubaa moom naka jëkkëram daar la mas di doon sëñ Tuubaa fu mu mas a sanc rek barabu jàngalkaay lay doon bi muy sanc Tuubaa xam naa loolu tamit nga andi ci tuuti rek bala maa dem ci sëñ Moustapha ci sëñ Tuubaa bi mu ko sanc nee woon na yéene ji mu ko amee woon mooy di fa jàng ak di fa jàngale ak di dundal sunna loolu tamit nga may ci tuuti rek soo defee ma jàll ci sëñ Tuubaa dafa waxoon ne Touba day ba ma koy sanc jàng ak jàngale ak jaamu yàlla taxoon ma sanc ko daan ne ba ma koy sanc fekk ma fi lu dul wendi pël ak saawi nag loolu laa fa fekk daal di xam le ne Touba day bu nit doon am cat moom boobu bu doon am catam mooy ñàkk a toog Touba di jàng daal di wax ne képp koo xam ne
fexe nga ba nekkal ko Touba di ko jàngaleel alxuraan ak a jàngaleel xam-xam nee na yaay ki ko gënal ci kaw suuf waxaat it ne képp koo xam ne yaa ngi koy defal loolu lépp loo soxla làmbal ci sa ji ba fekk ko fa waaye lépp boo ku ko defut it mu bàyyi la nga mel ne naaru gànnaar yi loo soxla da nga koy wër di ko wuti loolu waxi sëñ Touba la ju tegtale ne Touba moom xam-xam a taxoon mu sajj ko ak it lam ko ñaan ca Matlabul Fawzayni waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi loolu nag tegtal la bu wér wa amalin bi adabin wa xilmi loolu tegtal la bu wér boo xam ne sëñ Touba moom xam na bu baax a baax fa muy teg tànkam ñi mu àndal tamit xam na fi mu leen orienté xëy na waaxu jubal sa dong moo ci des waaye sëñ Muntaxa mii moom yàlla na ko fi yàggal te wér day mel ne bëgg na murit yëpp waaxu nag jëm ca fa leen sëñ Touba orienté sëñ Sall jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf ci tomb bu am solo boobu xam naa kon sëñ Touba dañuy sof rek ci wax sëñ Moustapha ji ñëw rek maanaam ci effort yi nga xamee ne njabootu sëñ Touba gi def nañ ko ak cheikh su mag si ci tasaari xam-xam ndax ku ci ne bi la sëñ Touba yeewee ba nga tarbiya ba àggal dalaa yebal ci barab ne la dem fa nag nga nekk fa ab lampe boo xam ne da ngay niital gox ba nga nekk ku ci ne rek bi la sëñ bi yeewee bawul la noonu rek waaye dalaa yebal ci barab nga dem toog fa dafa tasaari xam-xam loolu ci dem kon looñ ci mën a indil sëñ Touba ci wéru du gàtt rek santaat sëñ Touba loolu nag day wane ñàkku moroomu sëñ Touba gi rek wallaay ndeysaan day wane la mu waxoon ni jamaxtali maa lam yakun wala yakun di mumkinin yaa man lahu kun fa yakun kon sëñ Touba li ma yàlla dajaleel amul kenn koo xam ne li ma suñu borom dajaleel na la ko waxaan ni it xawaytuma waaw saabixun wa jaa ani xawmun murafixun ñooñu mooy ñi nga xam ni ñoo yaakaar sëñ Touba topp ko xam ni ngeen ko waxee ci Touba xam ni booy xool jamono ji concours yi gën a mag di jongante alxuraan yi at mu jot bu ñaar ñi dëkkul Touba kenn ki Touba la dëkk loolu mooy farataal bi nga xam ni farataal nañ ko xam-xam maa ngi fàttaliku bi ñuy gën a doon tout tànk amoon na ku ñu fi indi woon xam ne rabana atina rek la doon wax bi mu koy wax am na ku taxawoon ne xaw ma fu mu munti jëm waaye du dugg Touba ndax bu duggee Touba dina gis ay gone yu ndaw yoo xam ne danañ ko jommal ci alxuraan ak xam-xam kon loolu mooy Touba ni nga xam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci xam-xam loolu nag mooy ñaanu sëñ Touba la ndax waj alu da ban maskana ta'allumi wa mawdi'a fikrati wa tafahumi ni yàlla sama tabax bi it wajal binaa ye binaal ilmi waaye na doon dëkk boo xam dañ fiy jëfee xam-xam boobee ñuy jàng waaye nag wa adabin nag kon noonu rek la demee moo tax mag ñi kenn ku nekk bay ci sawaar ni ko sëñ Moustapha waxee sëñ Touba am répartition des fonctions ci sëñ Touba la njëkkee dafay répartir fonction yi nga xam ne bu dee mbirum alxuraan nga xam ni ñi ànd ak sëñ Touba kenn ku nekk mënoon naa mokkaloon na alxuraan te mënoon na koo jàngal ku nekk ba nga mokkal ko jàngal ko ñeneen ak ñeneen waaye dafa am ñu ngi ko jagleel bu dee mbirum jàngale alxuraan mu yóbbu ko daaru alimul xabiir jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo bu dee mbirum sunna waaw ñu jox ko sëñ Mbàkke Buso mu mbirum sunna ak xam-xam nga xam ni sëñ Mbàkke Buso astronomie sax da koy jàngal da ko doon jàngale muy ilmu nujum nga xam da ko doon jàngale di astronomie sëñ Mohamed Dem nga xam ne fi mu tolloon ci fekk nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko seereel ni fekk moom fii ba màkk gisuma ko ci raw gisuma ko la ci raw loolu Cheikh Ibra ko seereeloon nga xam ku dem ba jàngal Sëriñ Saaliw fekk kooku kenn la ci gaay yi noonu rek la sëñ Tuubaa demee mag ñi it ci noonu lañ doxee njabootam gi it noonu rek lañ fonkee xam-xam ndax njabootu sëñ Tuubaa moom koo ci gis rek lañ leen njëkk a wax mooy dem na daara ba noppi mokkal na jàng na xam-xam loolu moom njabootu sëñ Tuubaa ñëpp la loolu nag mooy lam faggu woon bàyyi fi zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtaidu kon njabootam gi yëpp foofu rek la ñuy nekk mooy yeesal li nga xam ne moom la fi Rasulullah bàyyi woon ci loolu rek la njabootam gi nekk mooy sàmm xam-xam sàmm alxuraan daara yi sëñ Tuubaa yi rek foo ci dem moo xam ci réew mi la moo xam bitim réew la foo ci dem li ci njëkk mooy dañ fay jàngale alxuraan dafa jàngale xam-xam ku mel ni ko sëñ bi féetale woon alxuraan nga xam ne ba nëgg ni tey barab bu mag la boo xam ni mi ngi génne ay borom xam-xam barab bi ba léegi mi ngi génnee ay borom xam-xam kenn ci njabootam gi rek di sëriñ Fàllu moom sëriñ Souhaïbou daaraam ji nga xam ne am na ko fii ci Ndakaaru nga xam ne ñaata borom xam-xam ñoo fay génnee at mu jot jamono ju jot ay borom xam-xam di fa génnee ñoo xam ne dañuy mokkal alxuraan jàng mboolem xeeti téere yi boole ko yar di jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi loolu na sëñ Tuubaa yaree ñëpp sëriñ Souhaïbou nga xam ne li mu bind ci téere xuratul ayni rek doyoon na ci li ci nekk ci mbirum fiqh ak tasawuf koo xam ne dem na ba jàngal la sax
ni ñuy miraase kon kooku bàyyiwul dara rawatina maanaam jàngal ko nag maanaam ak sa làkk nga xam ne sëñ Cheikh dafa jàngal nit ñi ci làkk yu ñu dégg nga xam ne tey xoratul ayni tey buñ ko doon jàngalee dëgg bari waa na téere naar yoo xam sax duñ ko soxlaati ndax liñ soxla ci xam-xam mi ngi ci te làkk wi ñuy nàmp yi lañ ko jàngalee loolu itam yeesal gu am solo la goo xam ne sëñ Cheikh bi andi na ko ci saari xam-xam xam nga loolu sëñ Tuubaa ko njëkk a def parce que sëñ Tuubaa fekk na bëri na ay téere yu mu fekkoon yoo xam ne dana jafe nit ñi comprendre sëñ Tuubaa wayaat ko way yoo xam ne dana gën a neex gën a yomb a comprendre xool lu ci mel ni Laxdari yi nga xam ni ñu bëri ñu ngi koy jàng waaye am na loo xam ne sax Laxdari wax na ko tey leeralu ko sëñ Tuubaa explicité ko li tubaab di wax explicité sëñ Tuubaa leeralaat ko ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Jawharu Nafis kon noonee la sëñ Tuubaa nekkoon sëriñ son yi bu it ñëw foofu nga xam ni moom dafa jël contexte bi ak it lieu bi maanaam ñun fi ñu nekkee ak ñi ci ëpp li ñuy wax mu jàngalee ñu ci làkk boobu jàngal ñu jàngin boo xam ni dégg yu yomb lay àndal loo xam ni ku ci nekk di nga dañ ci réer kon sëñ Tuubaa njabootam gi yëpp mission bi yonent rek la ñu yor li yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur génne nit ñi ci lëndëm teg leen ci leer looloo waral Serigne Saliou it Xelkom laata loolu Cheikh Mamadou Moustapha Tindodi nga xam ne fu ñu dem dañu fa sanc ay daara di fa jàngale di pour di ut ñoo xam ni ay borom xam-xam la ñuy doon ngir kat lii tee yoon wi dëgg loolu xam-xam la loolu njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp xam nañ ko ba looloo waral koo gis muy doxin taalibe xamal ne xam-xam la feesee dell boo jàngee Jazbul Murid bu Cheikh Ibrahima Fall nga xam ni kii xam-xam la feesee dell waaw sëñ Saliou jërëjëf sëñ Touba jërëjëf ci tomb bu am solo boobu liñ ci indi yaatu na lool xëy na waxtu wee matul moo yaatuwut rek waaye moom nga gën a tudd sa bar bi gën a bari waaye nag xataay waxtu wi rek moo tax te yaakaar naa ñoo ngi ci minute yu mujj yi xam naa kon sëñ Moustapha dañuy dugg rek ci projet bi nga xamee ni moom la sëñ Muntaxa amee muy àggaleel sëñ Touba naal ba bu rëy bi mu amoon muy tabaxal ko ab jàngukaay boo xamee ni réew mépp wala sous-région bi ñëpp dañu fi mën a jàng see loolu yan laa biir nga ci mën a jox ñiy seetaan ak itam maanaam ni ñu war a fonkee liggéey bi ndax sëñ bi woote na ko te itam ku ne war na cee dugal aw ñaqam ndax sëñ Touba ci njaareem neewoon na bi muy jabax jumaay njaareem ba laajoon la mu laajoon ban indi ko day leen li ma ci jublu rek mooy bu ëllëgee ngeen mënal seen bopp kon nag sëñ Muntaxa woote na ab woote boo xamee ni dafa bëgg a àggale sëñ Touba ab naalam muy lu mu yéene woon loo xam ne bi muy fi bàyyi ko ci zahir amoon na ko mooy tabax ab jàngukaay bi laa bëgg nga dikk ci sëñ Moustapha ci ay minute gàtt rek. ok jërëjëf Serigne Saliou Serigne bi moom niñ koy waxee rek dafa waajaloon mbiram boo seetloo sëñ Moustapha am sëñ Saliou am na ci tegu xeer wu mu ko doon waxee naan sëñ Touba dafa waxoon ne mbiram lépp dafa mel ne sëru rabal bu ñu ràbb ba pare daal di koy lem di ko lemmi nag ndànk-ndànk xam nga sëru rabal bi ñuy lemmi yaa ngi doog a gis waaye rabboon nañ ko bu yàgg-yàgg nee na mbirum sëñ Touba noonu la mel jaamia bi waxoon na ko waaw bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu loola kon lu sotti woon la sëñ Muntaxa am na ci jamonoy sëñ Sidil Muxtaar foog naa discours bu mu ko doon waxee ba wax naan xudduusu moom tabax na ko ba noppi nga xam ne sëñ Touba passé la conjugué sax wax ja nga xam ne loolu lu sotti la moom ma ngi koy janool ndax sëñ bi dadaa gis sax luy ñëw te ñëw ko sëñ Saliou Mbackeem sëñ Falloum sëñ Chouaïbou bi mii kii di sëñ Touba di tudd léegi dafa am loo xam ne mës na ma koo nettali nee na sëñ Touba daana toog ci njaareem daal ne nañ fi jëlee kees gi te fi muy joxoñ kees newu fi nee na ñu daal ne ko Mbàkke fi te kenn sañu ko wax ne dara newu fi nag nee na ñoom am ñaar ñoo xam ne dañuy ñëw mel na lu jang-jangee dara rek yóbbu teg te duñ jàppoo dara nee na mu toogat ba yàgg daal ne waa ji néew ma leen ngeen jëlee fi kees gii nee na ñoom it ñu daal def noona nee na duñu wóoloo lu dul nit ñëw fa sëñ Touba doon joxoñ koo ko teg fa kees nga xam ne kees gi muy gis moom ak seegut 2 heures de temps la kees gi war a ñëw te moom sëñ bi day gis kees gi te kees gi ak seegut kon day gis luy ñëw kuy gisee noonu ay kees nag sàkk ak sa mbir rek sa mbiru ay kees yi looloo tax nag sëñ Muntaxa yëkkati mashru bi nga xam ne sëñ Abdou Lahad amoon na yéen a ja lool ba doxoon ci ay jéego ma am ñaari laaj yoo xam ne dama koy faral di laaj ci ay jotaay di wax ne murit bu ne war na cee bàyyi xel muy sëñ Muntaxa lan moo tax ñu ñëw xam nga am njàng tàmbalewul ci université am njàng am na ñetti marxala yoo xam ne moo jiitu muy ibtidaaiya i'daadiya ak sanawiya waaye lu tax mu ñëw tàmbale université loola ab laaj la boo xam ne murit bu ne war na koo laaj sa bopp xëy na xalaat ne Sëñ Muntaxa kon ndekete balaa murit buy ñëw ci moom fii la lay séentu ci xam-xam ngay doog a tàmbaleeg moom dem feneen nag
maanaam kuy ñëw ci moom niveau bac xanaa ci sa diine ak ci wàllum àdduna sax war nga koo andele ca moom waaw ñaareel ba mooy sas boo xam ne kenn mënu koo laaj ci yoonu murit ndax 37 milliards foogu ma ne lu toll noonu mës na am sëñ Muntaxa laaj ko la mu laajal 37 milliards loo xam ne kenn mësu koo laaj ci yoonu murit lan la ko sëñ Muntaxa laajal am njàng kon am njàng am na fu mu taxaw foo xam ne xëy na taxaw na taxawaay boo xam ne bu am solo la ba sëñ Muntaxa laajal ko sas boo xam ne mosuñoo dégg ci yoonu murit ko laajal benn liggéey wala benn projet boo xam ne dañ koy sóob muy loo xam ne it lu mënta ñàkk la ndax jamono dafa toll foo xam ne dafa am esprit boo xam ne dañ ko war a dépasser muy da ngay faral di dégg daanukat yi mel ne Moustapha naan njàng day génne nit ci murit ak yu ne demee moo tax may wax ne mbir moo xam ne ku jàng génn ca loola wóoru te yoonu murit a gën a wóor lépp mbir moo xam ne ku jàng génn ca loola du dëgg waaw te yoonu murit luy dëgg ci boppam yoonu murit a ko gën di dëgg kon yoonu murit jàng yàqutu murit te Sëñ Muntaxa ko wax loolu nag lu ni murit yëpp war a bàyyi xel la li koy sottal tamit foog naa ci ay jiba lay génnee waaw foog naa ku ci amoon sa yittey bopp da nga koy génne fajal ko sa bopp te la ñuy tabax sagu bi yoonu murit la kon murit bu nekk foog naa war ngaa fexe ba boo mënta matal 37 000 yi ñu la ci laaj it nga fexe ba sa dërëm dugg ci ndax it doo ko réccu te yokkute la goo xam ne da lay jëmale kaw sëñ Saliou jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf xam naa sëñ Touba dañoo nekk ci minute mujj yi yow tamit da ngay indi rek sa contribution ci li ma laajoon sëñ Moustapha rek ci jàngo bi ak solo si mu am ndax jàpp na ne tamit yoon wi fi ne àgg na ci nag war a am jàngukaay boppam nga xam ne jaadutul fi ne ñuy jëggaani xam-xam ndax li ñuy jàmbat lépp ci diw daa jànge woon bërëb sàngam ñëw weddi sëriñ bi jàpp naa ne bon amoon sunu jàngukaay bopp du jàngal nit ñi sunu bopp di leen yarub sëriñ bi loolu lépp dana jeex kon loolu lañ ci mën a andil sëriñ Saliou buñ ko musaan a tàggu ni ko dañuy dem dëkki naar yi danaan na nga dem ci dëkki naar yi na la xam-xam ba ñor waaye seeni jikko buñ la ñor lii nag mbir la moo xam ne dana saafara loo xam ni yàgg naa doon lu mel ni tawat ndax bëri na ñoo xam ne sax ñi ngi ci réew mi waaye yoonu murit da leen di déranger dañ cee mënul dara bëri na ñoo xam ne te ñi ci ëpp dañuy dem jàngee ji ci réew ya te it université bi nekkul murit bi rek lay jariñ ndax am na département yu ci nekk yoo xam ni ay agronomie loolu dana jariñ jullit bi dana jariñ ku dul jullit nga kon université bi lu yaatoo yaatu la te it ni ko sëñ Moustapha waxee sëñ Tuubaa léppam daan noppi démb projet moom du ko état mënu koo régler projet sëñ Tuubaa projet suñu boroom a koy régler bil Moustapha li banal xudduusu madrasatan biya yazulul aza wal jawru wal kabadu te it lépp loo xam ne sëñ Tuubaa wax na ko muy bana jàppal ni mat na ba noppi ndax rabbis tajib waltu kammil maa nawaytu la daa Tuubaa lati bi ko tub naa fii ko bun yaanaa lépp loo xam ne lu ñuy tabax la ci Tuubaa jàppal ni mat na xëy na da ngay yaafus ba sa dërëm bañ cee dem te it nga fexe see barkelu ndax wax fir li man banaw binaa aha rafin wax fir li man amarahum biir jamia mboolem tabax yi nga xam ni digle nañ ko ngir sëñ Tuubaa rawatina biir Tuubaa boo ci jëfee di nga dugg ci bayit boobee nga xam ni moom la sëñ Tuubaa wax ni ki nga xam ni mooy tabax liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo lañ ko digal yëpp na nga leen jéggal kon université bi lu am solo la te it naal yi yàgg na waaye Sëriñ Muntaxa rek moo ko mën a matal ndax sëñ Tuubaa dafa am ñaan gu mu ñaan ci xam-xam ak jëfe bi mu koy ñaan ci barkeb Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam Muntaxa la ko fa tuddee keroog sëñ Bassirou Abdou Khadir moom la tëjee discours bi nga xam ne def na ko ci cérémonie pose première pierre bi di mun naa alayya bil ulumi wal amal bil Muntaxa wal yakammilil amal kon sëñ Muntaxa rek moo mën a matal mbébét boobu ci moom sëñ Muntaxa rek la doon xaar ndax bi mu koy tàmbali wax na ni damaa bëgg a yeggali damaa bëgg a matal yéene ji nga xam ni sëriñ Abdou Lahad amoon na ko ci université bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad moom Matlabul Fawzayni rek la ubbi woon lépp loo xam ne sëñ Tuubaa ñaan na ko ci rek da koy réaliser daaray kaamin ngir sëñ Tuubaa moo ne woon kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo walillaahi bi sakantu kër mag moom nga xam ne sëñ Tuubaa ka ñaanoon yàlla moo tax ma naan projet sëñ Tuubaa du loo xam ni état moo koy defar état am na projet bu am solo modernisation des cités religieuses di defar ay kër waaye kër sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa dañu woon yàlla na nga ko taaral wa jammilan daariyan indi Touba wa hayya duuriya ayaasa Touba kon léppam sotti na démb tey doore ñëw jërëjëf sëñ Touba jërëjëf sëñ Moustapha ci waxtaan bu am solo yu ngeen andi yaakaar naa ñi doon bàyyi xel jotaay bi muy an nasiha tey jii dolliku nañ bu baax a baax dolliku nañ ci sëñ Tuubaa ak xam-xam dolliku nañ itam ci wàccuwaay bi nga xamee ne xam-xam am na ko ci yoonu murit xam naa kon dañ leen jox rek kàddu yu mujj yi
li ngeen di soññee ak tàgguwaay bi ngeen di tàgguwaale bokk tel bi doon seetaan kenn ku ni ci ajoon ñaar rek xam naa kon sëñ Touba dañ lay delluwaat kàddu gi rek nga joxe sa kàddu gu mujj fii ci jotaay bi nuyoo ko bokk tel bi nga xamee ni ñoo doon seetaan. waaw bu ma sañoon sax Moustapha mooy njëkk a wax mu ubbil ko ndax xadamta bi tax dimin ali ya rasulana googee sama turandoo waxoon turandoom waxustal onra ya nasiral ak bil ak waaye danañu jéem ndax turandoom moo jiital sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne bu surtout ana rasulullah yi xaddama nii waa na rabbi umri bi nabi xubila man la yonent bi jiital kon ñun sant ñëpp di ñaanal ëtt bi nga xam ne mooy Madiyana TV suñu borom yëkkati ko ba mu kawee njort lool fu ñuy dégg télévision yu mag yi yàlla nañ ko dégg fu ko kawee sëriñ Saliou ñoo ngi lay ziyaar bu baax ci oyof gi ak dal gi ak yaatu géeg lépp ñoo ngi ciy bég bu baax di ziyaar sëriñ Moustapha Salih Sow moom niñ ko waxee rek ci tàmbali bi moom day suñu wëllëre suñu xarit koo xam ne maa ko soppal sama bopp ndax olof nee na ñi bokk teen ñooy laxa sooy goj moom man maa ko uti bi ma ko utee it moom it mu ñuy ut ñun mu doon ku baax lool maa ngi ñaan suñu borom guddal fanam doon ko oyof lool nag doon ko bëri xam-xam lool maa ngi ñaan suñu borom guddal fanam maa ngi ñaanal waajuram wa Serigne Saliou Sow suñu borom yokk ay leeram ca Barzak ndax bu ñuy waxtaanee xam-xam ci yoonu murit bu doon livre la Serigne Saliou Sow da ci am ay page bu doon xam-xam ci yoonu murit livre la Serigne Saliou Sow da ciy am page kon maa ngi ziyaar ñëpp di ziyaar Serigne Massamba Diouf mi nga xam ne suñu teew fii suñu borom ci loxoom la ko jaarale muy sama xarit di koo xam ne daanaka mbokk mën naa ni daa dox suñu diggante maa ngi ñaan suñu borom guddal fanam di ziyaar ñëpp soxna Fatima Mokhtar ak ñëpp di ñaan suñu borom dooli fi tawféex di def jàmm def xéewal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér liggéeyal Sëñ Tuubaa bi it buñ ci kenn mën ndax wa kullu man xadamani awzaara fa najjihi waxfir lahu awzaara loolu rek doyoon nañu góorgóorlu ci liggéey bi jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf Serigne Touba ci kàddu yu am solo yi nga xamee ni moom nga tàggatoo ak bokk taalibe yi yàlla na suñu borom nangu ñaan yëpp dafa leen tawfeex ñun tamit am nañu mbégte bu baax a baax ci daloo gi am nañu mbégte bu baax itam ci wét di konte gi jotaay bi ci xam-xam bu am solo bi nga xamee ne baax nga ko bokk yi di la ñaan suñu borom tëbb la kattan gën laa dooleel ba bëgg a liggéeyal li nga bëgg a liggéeyal sëñ bi lépp nga liggéey ko jërëjëf kon sëñ Moustapha yow it xam naa ko dañuy indil sa kàddu yu mujj rek ci jotaay bi yi ngay tàggatoo ak bokk taalibe yi nga xamee ni ñoo doon bàyyi xel am nasiha bisimilah sëñ Moustapha ok jërëjëf Serigne Saliou Sylla ñoo ngi amaat mbégte lool di ko fésal ci jotaay bi nga xam ne ñoo ngi ko doon ànd ak yéen ci thème bu am solo bii di Sëñ Tuubaa ak xam-xam loo xam ne dañuy wax ne jamono ji ñu toll jot nañu fésal ko waxtaane ko ba murid yi xam lii sëñ Muntaxa sumb muy première naal boo xam ne mën nañoo wax ne moom la njëkk a naal ci yoon wi ginnaaw bi mu toogee ci xilaafa gi am solo gu mu am solo ñuy santaat bu baax a baax ci laayante biir gi ñu ci doon laayante biir di leen santaat bu baax di nuyu sëñ Touba Touré ak mbokk yi nga xam ne ñoo ngi doon taaxir doo ko teewlu yëpp nuyu Cheikh Massamba di ko siyaare di ñaanal tamit daara ji suñu borom gën koo yokk ba li leen war du ngeen ci mës a jug doole Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi nuyuwaat ñëpp tey siyaarewaat ñëpp tey tubaat bu baax a baax lu ci dëng ci kàddu rek ñoo xam ne ki doon wax xëy na dëngaayam ak léppam dëng moo tax mu dëng waaye lu ci jubit ñoo xam ne ki nga xamee ne ci moom lañ doon wax muy Sëñ Tuubaa léppam a jub moo tax loola jub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Serigne Moustapha Sow jërëjëf Serigne Touba ñoo leen di sant bu baax a baax ci jotaay bu am solo bi nga xamee ne baaxa ngeen ñu ko mu doonoon seen émission an nasiha ngeen doon ci ànd ak seen mbokk sëñ Saliou Sylla di ziar itam bokk taalibe bi nga xamee ñoo doon seetaan jotaay bi yëpp di ko bàyyi xel yi nekk ci biir réew ak ci biti réew ñëpp ñoo ngi leen di ziara te di leen ndokkeel di ziar yi itam ñi nekkoon ci xarala gi nga xam ne ñoo tax ba ngeen mën ñoo gis di ziar yi itam jawrin Baye Serigne Ndiaye ak ñëpp ñi seq liggéey bi rek di leen jox daje incha allahu taala ba beneen jotaay ci an nasiha asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ala